yéen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi wéy di taatan xibaar ci seen bile di info 228 TV Sénégal dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar mi nga xam ne mi ngi circulé ci internet bi gannaaw ay vidéo yoo xam ne kile di Oustaz Modou Fall moo ko defoon ci réew mi ca jamono yoo xam ne jàll na ay wax yoo xam ne ma nga koy weddiwaat rek ba mu set wicci moom mi la di Oustaz Modou Fall fële ginnaaw ba ñu ko invité fële ca Seneweb la mu xamle mooy daal mosul lekk lenn xaalis bu xam ne jox nañ ko fii ci Sénégal lu dul benn 10 millions boo xam ne mos na ko lekkal Macky Sall gannaaw ba mu waxee nit moom mii di Oustaz Modou Fall Macky Sall it mosu ko jox oto waaye njëkk loolu it mosoon na ko wax ci yeneen vidéo ba tax na Sénégalais yu bari ñi ngi koy vaar daal di dem jëli li nga xam ne mooy ay vidéo yi nga xam ne moom la njëkkoon a wax njëkk muy waxaat lu ni mel waaye nee na it la muy wax yooyee dara du ci dëgg moo tax it dafay wax loo xam ne neex na ay nitam rek ngir rek ñi daal di koy gën a sopp waaye ba tax na loolee la mu doon wax ne Macky Sall joxoon na ko oto nee na loolee dara du ci dëgg gannaaw bi oto bi yàqoo ci la wax lu ni mel gannaaw boo xam ne ab otoom yàqu na Macky Sall dal koy jox oto moom it moo taxawaat weddi lu ni mel ba tax na it nee na ki ne di Aziz Ndiaye mosu koo jox benn 15 millions maanaam mosu koo lekkal benn dërëm day wax rek loo xam ne mën naa neex ki la di Aziz Ndiaye mosuta lekkal benn dërëm ki la di Aziz Ndiaye bu yàgguloo dara it ña ngay génn ay vidéom yoo xam ne moo toogoon rek daal di wax ne ki la di Aziz Ndiaye moo yëkkati terrain buy toll ci 15 millions daal di ko koy jox waaye niki fan yi rek la toogaat ci plateau daal di weddi loolu rek ba mu set wicci ba tax na Sénégalais yu bari ñi ngi yey di ci yebbi ne ki la di Oustaz Modou Fall nekkut oustaz waaye nekkit nit koo xam ne nekkul nit waxkatu dëgg lépp lu mu wax rek nañu jàpp ne du dëgg waxi boppam na rek waaye lépp lu mu wax rek nañu jàpp ne da koo teg ci joobare boppam ndax lépp loo xam ne jotoon na ko wax rek mi ngi taxaw daal di koy weddi nee na rek day bëgg lu neex aw nitam ba tax na mu def lu ni mel kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki info 228 TV Sénégal